dama gay wam fa debu jof yor moy sampu bejeun nonu wam fa debu jof yor da melni ma fa de dal a domicile la nek du yombu tay billahi wallahi ehe mo ngay jatt sa gay of na ko sanni souf sa ci ginaawam tay ma fa de Ah!